Oustaz kon day ñëw ci laaj bu njëkk bi. laaju mbokk mi taxaw seetlu. ci jamono bi nga xam ne ci la ñu nekk. ndax fan yëpp daal nee na dafa am benn mbir boo xam ne dafa occupé réseaux sociaux yi. maanaam boo ubbee réseaux sociaux yi ci nga yem. benn xale boo xam ne nee na ay atam mi ngi toll ci 24. sëy mel mag moo xam ne wax nañ ne ay atam mi ngi toll ci 54 ans. polémique bi nag bari na lool. ndax boo duggee ci internet bi ñu bari neen booy waru ko woon a def ndax nit ku la magee fanweeri at ak lu topp. waruloo sëy ak moom. maanaam ku góor ki mooy gone. mooy gone ku jigéen ki mooy mag. maanaam ku jigéen ki moo am 54 ans ku góor ki moo am 24 ans. polémique bi nag bari na lool am na ñu ne maanaam diggante yonent bi ak soxna Xadija seen différence ëppul woon 15 ans. am na ñu ne yonent bi boobu am na lu ëpp ñaar fukki at ak ñeent. xale bi ay waajuram àddunan wala waajuram àdduna ak lenn ci membre de famille am. ne d'accorduñ ci sëy bi tey ndaw si tooñ na leen wax ci ay baat yu doy waar daal. est-ce que xale bu am ñaar fukki at ak ñeent oustaz am na droit sëy ak mag mu am juróom fukki at ak ñeent ci wàllu sharia. bismillahi rahmaani rahim. subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. innaka anta alimul hakim. xanaa di bëgg ci ñi tàmbalee ànd ak ñun dafa mel ne tey seen yaram daa tàng. bu ci kanamee daañ ñëw ci jéem leen a tudd. si Cheikh gis nga mariage ci l'islam. tëralu ko ci ab âge. tuuti ba duñ la takk. mage ba duñ la takk. loolu l'islam tëralu ko. tuuti ba doo takk mag. mage ba doo takk gone. loolu itam tëralu ko ci. maanaam yax bi moom ci alxuraanul karim dafa wax ne. jigéen takk te wàcc leen. te tàmbali gu ñoo gis régal. ju jigéen nu mu toll. kooku de ndaw na. waaw. jigéen ji ñu takk. te wàcc ko te tàmbalee gutu gis régalam. nii lay iddawoo. daal ne jigéen ji nga takk mu màggee ba gisatul ay régalam. nii lay iddawoo. kon sóoraale na ko. gis nga. waaw kon sóoraale na ko. âge kii takk nag. lislaam moom waxut foofu. âge ki ñuy takk it waxu ci. de âge ki ñuy takk la wax ne. bu gonee ba gisagut ay régalam. nga xam ne kon kooku daanaka ci 9 ans parce que jigéen bu xas àgg 13 jàpp 18 mi ngi gis ay régalam. léegi sax xaw naa gën a suufe waaye daal jigéen ji nekk gone ba gisul ay régalam. juróom-benni at la am juróom-ñaar juróom-ñett. ñu takk ko. buñ ko wàccee iddaam nii la. su fekkoon islam da koy tere du ko tudd. am déet. dëgg la de. léegi itam ba tey. ki màggee ba gisul ay régalam. ku xam ban as la toll. kooku de mag la. mag la lool sax. parce que 45 ans li ci ëpp ci jigéen ci la ñu mën a pause. 45 ans. donc li ko ëpp. ku ko takk te wàcc ko. léegi nag ndax gone gee takk ndax mag mee takk ndax paa bee takk ndax kii bee takk foofu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. ndax am na yooyu bu ko nit attaqué. léeg-léeg mu attaqué pas-pasam wala mu attaqué sharia wala mu attaqué nangam. moo tax yooyu di ci dugg léeg-léeg. def commentaire yi di polémique ak tooñ kii nan ko bàyyi ni suñu borom rëdde rek. wallaahi lam yaxidna min al mahidi. fa iddatuhunna nangam ba idda ji jeex. ba ña nga xam ne gisatuñ ko. donc kii mag gone na lool. ba gisagul ay réglam. kii mag na lool ba gisatu ko. kenn koy ne la bàyyi sa soir. très bien. léegi nag gone gaa takk mag maa takk gone ga. loolu ñun buñ ci duggee léeg-léeg da ngay gis ñu naan mariage précoce. léegi bàyyi ñu mariage précoce mariage des enfants lañ koy tuddee. waaw te loolu bu comme suñu kilifa da koo def. nan ko may ay teggin. sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan si sunu yaay soxna Aysa. ndeysaan. ba si koran ci laaj ba am solo bi. jërëjëf oustaz ci leeral boo am solo boobu ci taxaw seetlu boobu nga xam ne def nga ko. mu mel ne loolu bari na polémique trop boo xam ne jur na ko ci penc bi waaye xam-xam bi lañ ci soxla mooy li ñu ci wax nii. ndax Sénégal dafay dëkk boo xam ne ñaar lay doxee xam-xam ak aada. boo ci topp rek te xamoo lam ca wax rek des fois mën nga ca duggee noo xamut. dëgg la. ndax Seydi Ismaïl dafa waxoon wax ju am solo ci diggante aada ak diine. mu ne dëkk bi ñu nekk di Sénégal moom pour diine man fi aada lu jafe lay doon. te it waxam jooju boo ko xoolee bis bu set day mel ne tey jii la ko wax. dëgg la de. ndax maanaam boo xoolee problème bi li mu jur ci ay kaddu. ak yaayu ku góor ki dem na ba wax ci wax ju doy waar ku jigéen ki tamit am na sens bu mu am mooy bëriwut lu muy tontu. te am na loo xam ne bu xasee am tontu du ko fay. waaw jëf moom bu xasee am noppi rek a ci war a topp. te daanaka loolu tamit bokk na ci ay fort yi nga xam ne am na ko. xale bi tamit bu fekkee ne nekk nit ku dëgër
gaw ma ne dina yàgg sëy bi ndax pression bii nga xam ne mooy pression sociale bi dal ci moom ak coow nit ñi su fekkee mun koo dékku gaw ma mu avancé sëy bi. waaw bu mu liir bu mu commenté rek. waaw mu yàgg ci. waaw weesu na foofu mais léegi nit ñi dañ ko woo téléphone. waaw ba tey waaw lu tax ngay def nangam lu tax ngay def nangam. waaw lu tax ngay def nangam ba ci pression bi nga xam ne ak am na ci këram. waa juróom boo xoolee tey jii ñi ngi wax suñu d'accorduñ ci da ko kidnappé te yéen suñu doom nangam pression boobu bu fekkee ne da ngay wax ju am solo mu ne guerre la boo xam ne pour gone gañe ko dana jafe lool. waaw guerre bu mag ak gone pour gone jafe gañe ko. na dëgër rek. waaw na dëgër. bu dëgëree rek gañe ko. waaw ku jigéen tamit li problème bi ñu wax ci maanaam am comme am na doom ju mag booy bi li tax muy seey ak moom est-ce que loolu du xaw a déstabiliser côté njabootam am déet. waaw léegi su soobaa Cheikh. ñu ngi dugg ci. milieu aada. milieu aada waaw. doom jaag. yaayu ku góor ki ak. ku jigéen ki ci boppam ak. ku góor ki ci boppam ak. bu sharia ñëwee. commentaire yépp ñu ngi ci aada. maanaam ñi ne ay waajuru ku góor ki ànduñu ci est-ce que góor mën naa am soxna te ay waajuram duñ ci ànd. ah déedéet. ku waajur góor mën naa am soxna. même bu ci ay waajuram àndul. waaw loolu la ñu wax ne ay waajuram dañ ci ànd loolu sëy bi mënut a dagan. ah kay. jigéen lañ wax ne bu baayam d'accordul ci sëy ba te fekk musta sëy. ah kay. jigéen lañ wax bu baayam d'accordul ci sëy bi te fekk musta sëy. waaye su ma see sëy. amul problème. amul problème déedéet ku jigéen ki. su ma see sëy même waajur yi d'accord buñ ko mayee day wér. ku góor ki nag mu amul problème boobu. waaw problème bi kay mooy li nga wax sànq rek. guerre bu yàgg bi waaw. guerre bu yàgg guerre nag. la alxuraan la yónnante ba ne woon. isaa ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu ku am jom. ku dëgër. man koo gañ. problème nag mooy bis bu ngeen demee nag yàgg ndaw si ba ngeen wax am problème bu tuuti. boo ne sama yaay waxoon na ko rek kër ga tas na. waaw loolu surtout lu mel noonu sax. waaw surtout lu mel noonu. loolu lay tuddee dëgg rek am jom. oustaz njàngale mu doy war ngay jàngale ci. waaw parce que boo tuggee sëy yu mel nii. loo mer. maîtriser bul wax démb sëy bi. ku jigéen ki lu mer bu wax démb sëy bi. maa ko def man mi dugg ci yow. bu ko wax. maa ko def man mi dugg ci yow ndax sama yaay noonu na ma bu ko wax. ñaari kàddu yi benn baaxu ci. gis nga jigéen yàllaa ko bind noo xam ne dañuy jàng maîtriser ko. seen xol yi góor ñi amuñu ko. wax la ko tey. xol yi jigéen ñi. noonu góor ñi amuñu ko. waaye nag góor gi xam ne moom moo xam ku jigéen tabiatul marati. moom mën na leen a maîtriser. lu dëgg. léeg-léeg mu mer jël butéel bi xañ la butéel bi. soxorul de. mer mee ko poussé. su lay xaar ak Yuusufa